manière générale hôpital bi li nga koy gis ak lu mu yaatu lu mu rafet lu mu li amul benn loo xamante ni administration que ça soit au niveau local que ça soit au niveau central loo xamante ni tey dugal nañ seen loxo ci wàllu construction loolu mooy li nga xamante ni mooy la triste réalité. te woo ngeen leen wàllu pour ñu ñëw jàpp. si lu waaye logement bi leen diggoon sax mujj yu ko ñu tàmbali ko depuis boobu léegi mënagul yegg ci wàllu administration loolu mooy li nga xamante ni foofu lañ ci mën a. est-ce que fi mu ne loolu it Mamour kenn du la présenté ci département Nioro bi ci politique bi askan wi bëgg loo xam ne ñëpp a koy bokk ñoom ñu war leen ne ñu ngi ci dugal seen loxo toog seetaan la est-ce que gisul ne fi mu ne nii ci politique bi war nañ ko mën a tourner rek ci ndaw ñi ku nekk jéem a defar rek sa dëkk ndax ñoom boo leen xaaree dafa mel ni fi mais bien sûr xam nga dafa nekk loo xamante ni administrativement dafa am état dafa am fu mu départ mais aussi dafa am ay limites léegi limite état mooy li nga xamante ni mooy la population bi di bëgg de manière générale mënu ko satisfaire de manière générale léegi nag su fekkee ne population bi bëgg-bëgg moom dafa taxaw moom mu bañ a toog xaar état mooy li nga xamante ni moom la ci sa kay moo def te tey jii nii lépp li état li nga xamante ni moom la état waroon def donc tey su fekkee ne état day ut partenaire na seet ku mel ni ci sa kay parce que déjà exemple la si partenariat li nga xamante ni parce que tey état dafay dem lu mel ni France dem lu mel ni États-Unis dem lu mel ni feneen ak feneen dafay uti ay partenaire pour ñu tabaxal ko ay hôpitaux mais ci sa kay moom ñoom seen bopp ñoom état demut ci ñoom mais ñoom ñoo toog ne ñun kat ay population boo xam ne Sénégal la ñu dëkk du ñu seetaan état soxla nañu ko waaye nag duñu ko xaar si li nga xamante ni moom la ñu war a def donc moo tax ñu commencé liggéey li ba nga xamante ni yegg na fi mu yegg ni ba ñëpp tey à la dernière minute ba nga xamante ni pare nañu li nga xamante ni mooy tabax bi léegi nag yeneen ci aaju yaakaar naa ne xëy na question bi dina si ñëw après ñu doog a yeneen yi ci aaju bokk na ci Jéeri Cissé dañ lay dellu si waatal ci laaj bi muy am ngeen béréb bi ngeen xelaat plan bi nan ngeen ko war a taxawalee te xaalis bi mateewul ko ak gis nañ poste de santé bi wala hôpital bi ni mu toll loolu sax ñun lañ koy tuddee hôpital bi ni mu toll nga war a dajale xaalis bi ñu mel nan ngeen defoon ci jamono yooyu ci wàllu taw pour mën a yëkkati li ñu waaw jërëjëf Abdou Salam xam nga maa ngi woon yow ci fii ñu nekk nga xam ne moom lañ tuddee poste bi en face ni ñun bi ñu rëdd dañoo toog ne kon war na am benn li ñuy wax dépositaire mooy fi nga xam ne fi lañu war a jaayee garab war nañ am itam salle de soins war nañu am bureau waaw war nañu am li ñu tuddee hospitalisation ñu ne nañ ci def ñaari salle comme salle dafa bëri kilifa yoo xam ne yenn saa yi ñu ñëw te kilifa mënta jaxasoog ay jigéen wala ay xale ñu ne nañ defar loolu bi ñu ko defaree mooy salle bi kii bii ngi gis ni ci tey fi lañ nekk beneen néeg boo xam ne ñu ne nañ ko tuddee salle de garde xëy na situation moo ñu obligé amaguñu maternité te ko wax poste de santé di nga wax barabu infirmerie bi mais di nga wax itam fi ñu tuddee maternité loolu moo ñuy obligé ba nga xam ne tey fi nag xëy na sa limite bi ñu amaale woon noonu du mën a guma sottiwaale fekk tabaxuñu maternité bi moo yi ngay gis noonu ci biti tàmbali nañ maternité bi moo laale nañ fa 2 tonnes pour jéem koy songu fi jigéen ñi di accoucher mais pour le moment fii nii parce que infirmier boo gis jàng na sage-femme jàng na li sage-femme bi liggéey pour le moment indi na matériel yi ku bëgg a accoucher itam mën na accoucher fii mais bi ñu tabaxee fii ba noppi dañoo bind médecin chef départemental district bu Nioro bi ñu ko bindee mu ebal fi ku ñu wax Mouhamed Gueye moom mi nga xam ne moo ko nekkal Kaymoor bañ ko tabaxee ba pare non balaa ñu tabax bind nañ mais bi ñu tabaxee ba dañ koo bind pour mu affecté ñu maanaam bi bâtiment bi pare mu wan ñu ne ñu ñoom du ñu affecté infirmier te logement amul waaw léegi nag te boobu logement bi Mamour ni mu ko waxee mairie bi sortant bi ñëw nañ jóor seen béton jóor seen fer ba gas fondation pour tabax ko mais à la fin kenn gisul leen ñu toog diiru 1 mois ñu bëgg ñu tardeel ñu ne ñii bu ñu leen xaaree ñun du ñu def logement ci la ñu rëdd logement bi nga xam ne moo nekk en face nii ngay jàkkaarloo mu nekk logement boo xam ne am na ñaari chambre ak salle bu mag boo xamante ni tey fi ñu toll nii ëllëgee ki fi nekk nii bu amee soxnaam am na saalam am na ñaari néegam yoo xam ne njabootam lépp mën na fa nekk bi ñu tabaxee logement bi ba pare daf ko fi émalaat pour mu ñëw fi def contrôle bi bu mu ñëwee moom en tant que infirmier bi mu xoolee fii nee na fii ok mais mun a logement bi bunt yi ñu fa def baaxut ay buntu seng la waaw Mohamed Gueye mu ne bunt yi buntu seng la
te comme logement bi kon dafa war a normal kon moom mën a gut a joxe accord na ñun par nañ ci la ni ma la ko waxee Aliou Sakho tombé benn bis mu ñëw fii ma ne ko ñëwal nga xool si poste de santé bi ba mu ñëwee xool ci la gis ne lavago yi manqué nañ ba ñu demee ba fële li ñu mu Ameth Gueye reproché moom mu reproché ñu ko nañ yéen seen tabax bu rafet bi kenn waru fi def buntu saa ci la oo Ibou Bousso na ko kaay mesurer mu porte yi ma liggéey ko nga liggéey ko mu def ko porte bois moom nag Mohamed kon ci la doog a dellusiwaat ñu reconnaître ko waaw mais bu ñuy xool ci administration defuñ fi dara ci liggéey bii waaw dañuy waxal dëgg quoi waaw dañuy waxal dëgg ci liggéey bi